dinaa la wax bi ma wax kase. kase dama ni ko yow police lan lay yóbbu plainte yi bari na. yow moom duñ la yóbbu police tribunal lan la jëmee. Sam Mboup moytul sa bopp. Sam Mboup yaa ngi bëgg a rey nit ñi. Sam moomoo nit ñi. barki Seydina Muhammad Sam moomoo nit léegi li ma gën a naqari borom baat yu naqari yi sax léegi dañ lay jéem a toppandoo dina bëgg a rey. waa Sam li ngay wax Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif Sam lan la mais Sam yaa ngi bëgg a rey nit ñi. mais alaaji nag man Cheikh na Ahmed Tidiane moo bëgg ma tagg ko de. dama lay wax lu leer nag waaw. ñaar a ngi nii ñoo ma woyloo seen bopp. Al Amin. ak Seydina Cheikh. ñoo ma woyloo seen bopp sëñ Abdou bi ma koy woy maa ngi ci avion ci jaww ji. barke Seydil Hadji Malick ma jóge Tenerife di dem Las Palmas. mu mel ni dañ maa roof ay nelaw may nelaw. ci gént. ñu ne ma woyal Al Amin. woy nag di ñëw. ci gént gi ci gént billaahi wallaahi barke Seydil Hadji Malick. ban bayit nga njëkk a def ci xasida boobu. huwa cheikhun taqiyun. fay ko. huwa cheikhun taqiyun huwa aalimun wariun wa ibrun najibin Al Amin ca Tiwaawan. sëñ Abdou raw na soo xamoon ki may bëgg a way may Amin ca Tiwaawan. bay bii laa njëkk a way sëñ Abdou bayit bii mu mel ni bayit yi dañu naan ma kaay way kaay wax bayit yi di njëkkante ci avion 30 minutes la vol bi def bi may wàcc salaat naa xasida bi sëñ Abdou moom way na boppam looloo tax way wi saf nit ñi. mais bi ngay xalaat ci gént la way di dikk mais sama problème mooy noo ko takkee ba benn bu ci na nga xam ne bii moo jiitu. moo tax man la sëñ Abdou moom way la boppam parce que boo géntee da ngay fàtte. te bi ngay yeewoo fàtte woo dara ci fàttewu ma dara ci way bayit yëpp ni nga ko génte ni la ñëwee ni la ñëwee xale yii ni ma demal nettali ko sëñ Abdou man leen déedéet moom yëg na ko duma ko wax te dina ko dégg am kenn ci njabootam yi ku nekk ak moom téléphone am sonné muy way wi mu ne ko ku la way wi mu ne ko Saam ba tey dew ma fa bi mu génnee àddina laa am lu ma doon wut ci Seydil Hadji Malick ma dem rëwdu Sëñ Abdou ma ne ko bu fekkente ne way wi reconnaître nga ko li may wut naa ko gis taxaw ci rëwdu bi way ba mu jeex bi may génn lañ ma woo ne ma kaay wuy Pape Sëñ Bay Abdou. la ilaha illallah muhammad rasulullah. Sëñ Abdou moom woy la boppam. Seydi Ahmed Tidiane yi. kooru daaw jéeg. kooru daaw dama dem asfiya yi jàng damay def premier koor bu jot bu ma demee asfiya yi jàng araftuli salma daaw jéeg. yéene ko jox ko suukar koor sëñ Maodo si. sëriñ Maodo si ne ma woyal fa ilayka. ku bëgg sëriñ Cheikh la. moom Seydi Hadji Malick bu Seydi Hadji Abdou Dabakh lu ne wax na ko mu ne ma woyal ma fa ilayka ñu woyal ko fa ilayka ak xasidaam bi mu woy Sidna Cheikh te mooy Abal Abbas yi. sëñ Maodo ni ma foo demati na nga ko way. koor googu Cheikh Tidiane rek laa doon way. am naa ci lu ne nag alaaji. mooy jamono yi nga nuy bëgg a rey. mooy jamono yooyu. oto bii may gaare. oto bii ma gaare ki ma ko may xaw ma ko. ci Cheikh Tidiane la ma ko maye. parce que daf ni ma sama yaay. moo niseroon ni xale bii daal bëgg naa oto yi muy dawal di dem di tagg Cheikhu Tidiane sama wërsëg bokk ci oto yooyu. yaay ji mébét ko feebar génn àddina. allahu akbar. gàmmu Tiwaawan daaw Pape Ndaw ni ma dafa am ku la fi indil benn teraanga kaay jël si ko. ma ñëw ci zoyo bi ñu jox ma caabi oto. ma ne ko mu ne ma nee na bëggul nga xam kan la. ba léegi xamoo kan. xaw ma ko. subhanallah. ba léegi xaw ma ko. Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif rek moo def loolu. Cheikh Tidiane la. mais Serigne sa diggante yaak Serigne Habib bu Seydou Mouhamadou Mansour borom daara yi lan moo ci nay. loolu émission la. may ma ci tuuti rek. kooku moom mooy sama lépp. moom daf ma def nu ma kenn deful. El Hadj Sëñ Habib daf ma yóbbu foo xam ñëwti ma fa dara. waaye day bëgg rek ma am dara. di bëgg rek nga am dara. waaw dana ma yóbbu foo xam ne duma fóoti dara.
yenn saa yi ma dem seeti ko ma fekk fa ay gan yu am teraanga mu ne ma yow da nga may jub nii te doo woy waaye woyal la ilaha illallah. ma woy mu jël alal jox ma ni gars yi jox leen ko nag su yëgee ni sama poche fees na mu ne ma arrêté nag dama la doon tooñ rek. allahu akbar. est-ce que yemalewu ma ak dara maanaam yemalewu ma ak dara. mooy sa séddoo ci kër Cheikh Alhaji moom mooy lépp mooy sama lépp. est-ce que mooy sama lépp taxawuma nag. lépp loo gis ci man ba nit war ko naw ci man rek. El Hadj Sëñ Habib moo ko def ci man. est-ce que moom mu wutal kër moom mu wutal fit Sëñ Habib. est-ce que parce que bi may door moom ma njëkk a yóbbu ma tukki bi ma jógee tukki. xelu xale jàpp ma ne damay wut oto. Sëñ Habib ne ma boo amee fukk yu am oto am nga oto. wutil terrain. jënd terrain. mu ne ma mën naa la cee jàppale waaye du ma ko def del ñàq li ci def. di ma yóbbu nag. Europe ak Asie ak Afrique fu ne mu yóbbu ma lu ma am bu ma ñëwee mu ne ma demal jënd ciment demal jënd carreau demal jënd fer ba kër gi yegg mooy moom lañ toog nii. moo ma yóbbu màkk sama waajur. moo ma defal lépp. moom Serigne Habib bu Serigne Mouhamadou Mansour borom daara mooy sama lépp. est-ce que jërëjëf mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu tey maa ngi toog ak Serigne Sam Mboup tabaarakallahu di loo xamante ne nag lu bett la tàgguwuma ko